mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtte ji yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee wàllu ci géej gi la ngelaw loo xam ne seetlu lañ ko depuis démb ngelaw lu fort mën a daw ba ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk loolu ràññeel lañ ko diggante Ndakaaru ba Casamance jaar tuuti ci Petite Côte bi loolu mi ngi fi ba suba ci talaata bi ci 18h maanaam ci 6h comme ni ñu koy waxee toujours nañ bàyyi xel bu baax ci xibaaru météo yi bala ñuy dem géej bañ ci jógee nag ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee ay niir bëri nañ ko lool ci réew mi parce que niir yoo xam day jógee ci géej gi daal di wàllu dugg ci réew mi niir yooyu nag gën a bëri sax côté bët gànnaar bi diggante Saint-Louis ba côté Ndakaaru niir yooyu di daw lu bëri daal di jàll ba côté Mauritanie indaal nag sedd boo xam ràññale nañ ko ci fan yi bu baax a baax ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci wàllu seddaay boobu seddaay bi nañ ko gën a ràññale fële ci Ziguinchor mu am fukki degré ak juróom benn Ndakaaru dina sedd mais na am ñaar fukki degré benn tàngaay bi kat maanaam seddaay fu muy gën a néewee mooy fële ca Fatick ak Kaolack moom ñaar fukki degré ñaar la yam mais ñaar fukki degré juróom-ñett nañ ko am Mbuur naka noonu Thiès bu ñu demee ba ca Ndar tam na am ñaar fukki degré juróom-ñaar foofu tamit na sedd côté Podor tamit foofu su fajar gi na sedd lool ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Matam ak naka noonu Bakel bu ñu demee ba ci digg réew bi seddaay bi na wàññeeku tuuti parce que Linguère ñaar fukki degré benn lay am ñaar fukki degré ñu am ko diggante Diourbel ak Kaffrine Kolda tamit dina sedd ci fajar parce que fukki degré juróom-ñett lay am moom ak Kédougou ñoo xaw a yem tuuti ñu xool bëccëgu talaata bi nag nu muy demee maanaam seddaayu bëccëg bi maanaam seddaay la ñu wax parce que boo leen xoolee Ndakaaru fanweer degré matu ko ñaar fukki degré juróom-ñaar lay am mais nag Ndar mooy gën a sedd parce que na am ñaar fukki degré ak juróom benn ci bëccëg bi tey fanweer degré amuñu ko Thiès am ñaar fukki degré juróom-ñeent ak ay niir yoo xam ne takku na lool niir yoo xam ne day doxantu diggante Ndar Ndakaaru ba côté Podor nëbbu jant bi bu baax daal di wàññi sax tàngaay bi nga xam ne dañ koy yëg ci bëccëg bi fanweer degré juróom nañ ko am fële ca Matam foofu rat seddaay bi duñ ko am bu baax ci bëccëg gi naka noonu Bakel fanweer degré ñett nañ ko am fanweer degré ñaar ñu am ko Tambacounda ak niir yu takku fanweer degré juróom-ñaar Kédougou mooy gën a tàng maanaam mooy gën a néewle ab sedd na am fanweer degré juróom-ñaar ci bëccëg gi bu ñu demee ba ci côté Ziguinchor ak Sédhiou ak Kolda foofu fanweer degré ba fanweer degré ñaar la ñu am ak ci gox-goxaan yu bëri donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaay bu tar la ñu am ak asamaan soo xam dina bëri ay niir lool dina bëri ay niir surtout ci côté bët gànnaar bi foofu niir nañ ko ràññeel la bu baax loolu ànd ak tam seddaay boo xam ne nañ ko ràññeel la ci fajar gi jëm ci bëccëg bi loolu tamit baxaat nañ tamit ak maanaam ngelaw loo xam ne seetlu nañ ko ci fan wi ngelaw li na am ci bët gànnaar bi maanaam diggante Ndakaaru ba Ziguinchor ngelaw lu fort loo xam ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax mbokk loolu la ñu doon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam